أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبوك انتدني تاينك ما شاء الله andil nañ leen lu am solo yoo xamante ne ci wàllu dundu doomu aadama mbokk yi moom képp koo xam ne incha allahu rabbi da nga nekk ci place di liggéey bëgg ca place ba yokkute wala nga bëgg yëkkatiku wala nga nekk ci place bëgg faa doon njiit ay nit bëgg la koo xànjale yàqal di la def lu bon fuñ toll mbokk yi fexeel ba na nga jokkoo ak ñun incha allah ñu dimbalante ak yow ci mbind mi mbokk mi mbind mi képp koo xamante ne da nga nekk ci place bëgg ca yokkute incha allahu jëleel mbind mi nga bind ko da nga ca am yokkute te da nga sax sa place ba te ku la fa bëgg a jëlee bu soobee yàlla du ko nettali man maa leen wax lii mbokk mi nag mbind mi ni ñu koy defee nag bëri na te secret bi du fépp lañ ko war a wax moo tax ñu ne nañ leen ko wan nii rek ngeen gis ko waaye képp koo xamante ne bëgg nga koo jëfandikoo incha allahu rabbi nekk nga ci place daal bëgg fab yokkute incha allahu fexeel ba na nga jokkoo ñun ñu wan la niñ koy bindee ak li muy ànd ak bu soobee yàlla incha allahu képp koo xamante ne def nga ko incha allahu rabbi ndag ma woon sa bopp wax ma résultat bi nga ci gis muy loo xam ne def nañ ko defati ko gis ci njariñ gisati ci njariñ waaw am na ay yépp loo xam ne ci wàllu bekkaay lay dox ak ci wàllu yëkkatiku wa rafaxnaa makaanan aliyyan mbokk yi ku ne xam na ne ci wàllu yëkkatiku la am na ay alam nasara am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne lépp ci wàllu aaya fatumu lay dugg muy wax rek ne képp koo xamante ne daal macha allah mbokk mi yaa ngi ci place daal yëpp gàllankoor yooyu yëpp dikkal la fa nga bëgg cee génn jafe-jafe yi teew ci sa kanam ba nar laa sonal mbokk mi fexeel incha allahu rabbi ñu jokkoo ak yow ñu dimbalante ak yow ci mbind mi bu soobee yàlla loolu lañ ne woon nañ leen ko wan macha allah képp koo xamante ne rek soxla na ko bu soobee yàlla bu ñu déggante ak moom danañ ci jëflante ak moom wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.